yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. ku fi nekk jógal taxaw maam Jaara na du taxaw ca kaw màggal maam Jaara jógal màggal maam Jaara Jaara maam Jaara jigéen ñu boyal ka bay di di boyal nanu bay di ma Jaara jigéen ñu boyal Jaara ka bay di ñu boyal nanu bu sa Jaara maam Jaara maam Jaara maam Jaara roy waay la bu sa Jaara maam Jaara morom ne ak waral sa doom bu sa Jaara maam Jaara maam Jaara maam Jaara waral sa doom roy waay la maam Jaara soxna si am morom ne ak waral doom maray karaam bu sabal maam Jaara maam Jaara maam Jaara roy waay bisu qiyaama Jaara maam Jaara waral keroog sabal maam Jaara maam Jaara tey ay julli maam Jaara far la sa doom jompal jinne Jaara maam Jaara tey ay junne ya ko waral sa doom jompal jinne sabal maam Jaara sa arful gaajamati maam Jaara yeme maam Jaara arful jime akal nga bamuda geggi bamuda akal nga wajere ya ba fiore usabal yakal nga wajere bañe pugi jël maam boy wa ante bay ante bay la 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 ñu bo kabay penite ay kabay usabale di boyal nanu sitakallel doxna Jaara man soxna Jaara sabali laki ya xam sa atin sa mundaba itu koy nan ba badan ay borom ba amay sama asiray sabay abadan ma laki ya atin sa mundaba itu koy ay sabure Balo yermane Baba Rama Roy Gaba Osaba Gema Itibalaki yermane Ayakubi Tinisa Yamusawa Yakubi Ala Aisaka Gama Roy Gaba yermane Balo yermane Gila koy ñaan ba abadan ay borom wallahi albadihi nangu leen ñaan
ونفعنا ببركاته في الدنيا والآخرة yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine